positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki Bawol waaye itam jërë ngeen jëf mbokki Lutte Motivation tey mbégte contentement di leen jaajëfal baax a baax jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Abou nar a seek ay waxtaan yu bëree bëri yaakaar naa dañ koy tënk rek si li nga xamante ni moom mooy Reug Reug ak Boy Niang gars yi naan recours ak yooyu noonu après loolu yëpp maanaam nañ si ñëw ak li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy Modou Lo combat Modou Lo bi nga xamante ni daal dinay jàll ak li nga xamante mooy si tamit moom mooy ay menaces ak yooyu noonu yaakaar naa Abou loolu nga wax balaatu ñu bàyyi la nga nuyoo. lay ziare. Elma maa ngi lay delloo char bu wér-wér di nuyu mbokki àdduna yëpp di nuyu ñi nga xamante ñu ngi suivre mbokki internet Actubuzz TV Dakar People 24 di nuyu li nga xamante ni tamit mooy Bawal TV Lutte Motivation képp ku ñu suivre ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare parce que di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp nag di ko ñaanal njabootu làmb parce que ñun tey nu ñu mel ci àdduna ak làmba ñu ko def nit nag doo toog ci dër di jaw yàpp moo tax dañuy ñaan ci làmb yàlla si mën def ci làmb ji jàmm ak salaam def ci xéwal gu baree beneen bi tamit dinaa faral jàllale tamit li nga xamante mooy garab yi nga xamante maa ngi koy jaay yi dox ci wàllum impuissance sexuelle ci wàllum kattan góor ñi nga xam dañoo am impuissance sexuelle wala seen maniw dafa baaxul wala maanaam bu ñu defee rapport benn yoon pare nañ ci duñ gaaw a def juglewaat garab googu am na fi ñi nga xamante ne tamit dañoo am problème mu am doom yooyu yëpp garab yi am nañ ko fii képp koo xam ne dafa soxla ci wàllum garab yi dafa ñuy woo suñu numéro téléphone 77 745 32 31 77 745 32 31 am nañ tamit garabu jabet mais garabu jabet bi traitement bi dafa seer trop wax dëgg yàlla moom pour ñi xam dañ may woo di ma ko laaj traitement bu jabet dafa seer yombut garab googu noonu wax dëgg yàlla yombut parce que liggéey boobu dafa jël temps dafa metti voilà garabu jabet bi am na ñu faj billaay ba doon pikiiru boo ko jëlee dootoo pikiirooti boo nee nga dem ci médecin ñu xool la ba nga pare nga ñëwaat mais nag dafa cher jërëjëf Elmo ñu continue ci waxtaan wi ñëw waxtaanu làmb parce que jamono ji làmb yëngu na coowal làmb am na ñëw ci waxtaanu làmb ji dinaa tamit leeral tamit tey lu bari ci ñenn ay nit ñoom ay nee nañ ay maaraaw Modou Lo lañu di ma woo boobu ba léegi di ma menacé ci benn personne la sax nee na maaraaw Modou Lo la xam nga
booba léegi daf may woo téléphone di ma menacé di ma saaga di ma attaqué man kenn xamee ma ci yaradiku ku yaru laa nag. dañ si ñëw après. waaw dañ si ñëw yaakaar naa loolu lu am solo la damay njëkkee ak yow si li nga xamante ne moom mooy Reug Reug Boy Niang. ñu xëy rek dégg ñu ne Reug Reug dafa kii Boy Niang dafa blessé ak yooyu noonu dafa dugal médical. tey bi nga yëgee loolu lan nga mën a wax si loolu. waaw man bettu ma. wax dëgg yàlla am ñëpp nañ dem xool sama interview yi ma def ci mujjee def ci ginnaaw man leen Reug Reug Boy Niang bu dee dina am est-ce que dina am lamb jooju mais bu amee combat bi dóor mu daanu lay doon man maa wax loolu. man leen combat Reug Reug ak Boy Niang gaw ma mu am le 1er janvier am na mbër mu ci am blessure mu ngi koy sooxaale. am na ñoo xamante ni ay ci ñaari cas yi am na ñoo xam ne woo naa leen téléphone man leen diw seen mbër mi am na blessure mu ngi koy sooxaale buñ ma déggee xam nañ ki ma woo téléphone. man maa nga yëgee blessure yooyu noonu. waaw nan nga yëgee blessure. man blessure bi am ci ñaari mbër yi parce que làmb dama ci am ay kilifa man ñi may déy ci làmb man ki may déy du gone ci làmb man ànduma ak benn xale ci làmb man ñi may waxal ci làmb maanaam ñoom làmb du seen passion duñ ci ñaan mais comme ñoom yàlla defal leen ñoom duñ génn ci internet duñ nangoo wax ci internet wala bu ñu waxee ci internet dañuy génn ci internet jàngale pare ci mais ci wàllum ñaan man dama gis ñoom ñu yor lu wóor lu wow koŋ dañoo def ma gis man du ma ànd ak nit ci ay tappale parce que man du ma tappale kat ma xam ne kii waaja la kii la réew mi soxla kii la Sénégalais yi soxla moo tax lu mu wax ci làmb rek lu ma xam la te gongo lay doon. ba ma woowee téléphone li ma njëkk a wax mooy Abu combat Boy Niang Reug Reug dóor mu daanu la combat Boy Niang Reug Reug dóor mu daanu la woon 1er janvier bi yaa ngi comprendre beneen bi mu ne ma am na mbër mu ci am blessure mu ne ma Boy Niang am na blessure. Boy Niang la waxoon moom carrément mu ne ma Boy Niang am na blessure u ndigg ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko léegi lan mooy saafara si laa ko ma ko lan mooy saafara si mu ne ma en tout cas daal comme kenn woowu ma ci ñaanlu ma ci ñaari kaay ñaanlu ma ci kenn mais combat boobu du am ma génn woo Naar Fall def ci interview ma ko le 1er janvier bu dee dina am kaaw la combat bi dërëm daanu la wax naa ko Gaston production ci Mour Anta wax naa ko Bawal TV am na sax sama interview yoo yi ma mujjee def sa après ak li de motivation et cetera ak ñeneen wax naa ko ci doon ko junju mais man loolu xam naa ko bettu ma quoi man leen combat bi de bu fekkee am na kaaw lay amee dañ dóor benn mbër mu daanu. mais gars yi bëri naan Boy Niang dafa daw effet yooyu noonu parce que dafa mel ni parewul mystiquement moo tax mu jëw di mbubboo li nga xamante ne moom mooy blessure est-ce que loolu. waaw peut-être xëy na ku nekk ak sa gis-gis ak sa waxin parce que man nag waxee ma ci côté mystiquement ci côté li nga xamante ne mooy ci liñ ma wax li war am ci combat bi. mystique ngay waxee parce que yow nee nga sa paabee la woo. waaw. kon ngeen mystique ngay waxee. waaw ci mystique laa waxee quoi maanaam ndax Boy Niang pare na ci mystique wala parewu ci mystique loolu mënu ma ci wax dara parce que su ma ci waxee dara rek damay wax lu ma wóorut xam nga parce que Boy Niang man du ma préparateur mystique am xaw ma ay kilifaam xaw ma fu muy ñaan lu ji yaa ngi comprendre parce que blessure gis blessure ak mbërum pare ci mystique dafa am différence parce que tey nit mën na xool yaramu nit mu am gàllankoor parce que day am différence ak diggante moom ak li am mooy ci côté mystique loolu tamit loolu leneen la mooy xëy na kii gis li mu gis mooy Boy Niang de peut-être am na gàllankoor Boy Niang mën na gaañu ci entraînement ñu gis gàllankoor boobu noonu Boy Niang mën na gaañu ci contact ñu gis gàllankoor boobu Boy Niang mën na gaañu sax ci mystique parce que mbër lu ëpp seen mystique yeew la mbër day yeew te li gën a wóor ci làmb mooy ku lay yeewal ak ku lay génnloo sarax ak ku lay téyel mbër loolu moo gën a wóor ci làmb parce que mystique gu làmb yàggul mbër mënuñ kenn mënu ko jàpp temps bi yëpp ba mu jeex ci làmb déedéet parce que moom tamit am na ay sëriñ ñu koy xoolal saa boo ko jàppee rek ay maaraam mën nañu xool di ko lijjanti di ko génne di génne ay sarax def ay tegtal ba mbiri toj man ñaari mbër laa musa man la ñu ray leen bañ dee 8 ci làmb ñaari mbër loolu fu ma toog ma koy wax ñaari mbër laa xam ne Siteu bu Ngor bi muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Caatu Rëbës da koo rey ba mu dee Koyen ci double moteur Koyen dafa rey double moteur ba mu dee ñaari lamb yooyu laa musa gis ñu jàpp mbër rey ko ba mu dee 8 Eumeu Sène la da guerre dafa rey Eumeu Sène mais Eumeu Sène jour dafa bot ci mu kaayam am ay tegtalu sarxam mu waral combat bi jeexee par décision arbitre mais Eumeu Sène la da ko nëroon dóor mu daanu ci lamb jooju noonu. mais keroog signature contrat maanaam face to face bi. bi nga gisee Boy Niang est-ce que yow sentir nga si physique gu Boy Niang que ni dafa xaw a blessé et tout ça. man ba ma gisee. Boy Niang nu mu doon waxee noonu. waaw ba ma gisee par rapport Boy Niang gis actif bi mu actif nee naa leen man de ñaari mbër yi gisuma si ñoom benn blessure
combat bi le 1er janvier bu dee dina am saa bu ma waxee ne maanaam est-ce que dina am bu fekkee dina am de nii lay demee dóor mu daanu lay demee tam man ba nii ki ñu doon dóor mu daanu mun sañaa tax ne diw de bu bëriwoon ak diw jour boobu dañ koy dóor mu daanu mais léeg-léeg am na wax dafa xaw a garaaw bal la pour bu génnee ci ñi muy jëm lu ñu koy déggee day xaw a jafe moo ma dal ci combat Modou Lo Siteu bi may combat Modou Lo Siteu ma xaw a laal foofu tuuti rek ñu continuer ci débat bi combat Modou Siteu ci ba may waxee naa ci côté argument mais am na ci waxee naa tamit ci côté analyse lamb mais waxee naa tamit ci côté xam-xam tuuti mooy ci liñ ma déyoon ci lamb jooju noonu ci xam-xam bu wóor ki ma wax loolu noonu ci lu wóor comme la toogoon yaa ngi comprendre parce que du xam-xamu gone la yor koo xamante ne ni ku amul juróom fukki at du sàkku ci yow xam-xam kon kooku du gone yaa ngi dégg ma amoon ci lu wér nag mais comme lamb ji ba may naan Modou mënoo Siteu parce que dama gisoon que ne loolu kooku li ma waxoon lépp ci lamb ji mu ne ma de Modou Lo dina dem ardo ci lamb ji 2 fois mais ak lu mën a xew nag ak lu lamb ji saturé loxo Modou dañuy yëkkati ci biir géew bi mu ne ma beneen bi lamb ji dina am rëpp boobu mooy am coow ci lamb ji mooy am coow jël bi ci lamb ji mu ne ma rëpp bu amee Siteu bu bëriwaatee am na nu muy demee sax Modou mën na koo daan yaa ngi comprendre kon loolu lépp ay tegtalu lamb la loo xamante man maa génn doon def ay révélation doon ci wax mais beneen bi déggee ma ne Modou mënoo Siteu dama doon dimbali Modou Lo tuuti dimbali Modou Lo mooy dama bañ nit ñi parce que Sénégal yëpp ñoo ñoon basé wu ci focus ci Modou moo daa mën Siteu waaw dëgg la boo calculer ci performance Modou Lo ci lamb yi mu bëre bu ñëwee Siteu mën na ci Modou dara da nga naan déedéet ba sa xel gàttee parce que maa daan Ama Baldé maa daan Boy Niang maa daan Eumeu Sène maa daan Gris Bordeaux et cetera buñ la limee ne kii Siteu mi échec ci guy gi Siteu mi échec ci Sa Thiès mais Siteu contre moog Zarko dafa màgg ci làmb boo xoolee 4 derniers combats yi Siteu bëri yëpp lecture xam-xam la bëre conseil technique kon boo kooku soo ko jëlee tey man ñaari combat laa analyser ci Modou Lo Siteu dama seetaan Modou bëre ak Boy Niang donc daan na Boy Niang am na benn faay bu ndaw bu ñu def foofu loolu bu dee njool muy xeexee góos la ba leen bëre da ngay am problème ma xool contre Ambale dóor Modou reculé Modou riir Ama taxaw Modou dóor ko crochet bu garaaw loolu yàq Ama bi muy tër Modou boobu Ama dafa kaaw xamatu fu mu nekk coup bi mu jël ci Modou loolu la léegi nag ñaari combat yooyu noonu képp rek Siteu bu jëlee combat yooyu teg ko rek analyser bu xoolee logique lamb yooyu noonu lu perte loo Boy Niang dafa dëggal boppam moo tax mu perte combat bi Ama Baldé dëggal boppam moo tax mu perte combat bi léegi Siteu bu ñëwee du dëggal boppam su ko defee juum parce que Modou du mbër mi xeexee ci diggi géew da ngay dox ak moom latéralement di ko cokkaasee droite bu gëddee daw nga xeex ak moom Siteu pourtant li ma wax dëgg la xeexu baksu am na arrière am nga dóor Gris Bordeaux ba muy jam Baye Mandione daanu ba mu ko dóoree pan droite bi te xaar fa Baye Mandione dafa reculer def esquive dóoraat ko def doxee latéralement bi muy daw di woon ginnaaw Baye Mandione ba Baye Mandione kaaw na Baye Mandione daw di ko topp rëpp lamb dafa am ay technique yoo xam ne dafa am ci lamb mais ñu bari dañoo wax ne Boy Niang dafa mun a bagaar dëgg la man maa toog fi ma ne ci côté xeex bu rafet Boy Niang moo dàq xeex Reug Reug ma wax naa loolu yaa ngi dégg Boy Niang dafa def boxe xaw ma ban boxe def dafa def kickboxing xaw ma boxe taay xaw ma boxe français parce que yi ñoo am ci boxe kickboxing moo am boxe taay boxe français ke mun na def maanaam li nga xamante ne tey mooy MMA dañuy xeex benn genre xeexu kakato ikuwake lu ñuy def armation xam nañ li may wax yaa ngi comprendre dañuy dóor ay li ngeen xaw ma mboq dañuy dóor ay kii ay crochet dañuy dóor ay impi lu ne la ñuy dóor ay tànk ak lépp la ñuy dóor yaa ngi comprendre kon xeex boobu noonu ak xeex bale ne am na différence. kon xeex bi faveur bi Boy Niang la woon. Boy Niang la woon faveur bi. daan bi nga doon wax côté Boy Niang la nekk. non dóorum daan bi du ma joxe côté bi mu nekk wax dëgg yàlla nañ ma baal ci loolu mais côté bi dóorum daan bi nekkoon bu amoon ci làmb ji dina am ñu bett trop. waaw mais nag xam nga rek. dina am ñu bett. dina bett làmb. mais làmb Boy Niang Reug Reug ka mu nekk favori. làmb Boy Niang Reug Reug Boy Niang mooy favori bi. kon kay Reug Reug mooy dóor mu daanu parce que. bu daan bu dóoree mooy bettee. non mais Boy Niang dafa mën a xeex. est-ce que waaw xam nga tamit. dafa mën xeex kay ki mënul xeex bu ko dóoree mu daanu. waaw déglu moom naa faal. mais nga jàpp ne. xam nga yow nga léegi seetaan nga ngaatu wata rek leel
rek leel bu ma dugal ci ay wax yaa ngi dégg xam nga tey Boy Niang mooy favori ci Reug Reug xam nga mooy favori ci Reug Boy Niang dafa daan Balla Gaye Reug daanul Balla Gaye Boy Niang bëri ak Tapha Tine échec ci Boy Niang bëri na ak Lac de Guiers yaa ngi dégg Reug Reug adversaire bi boole Boy Niang ak Reug Reug Boy Niang da koo daan ci 30 minutes ci 30 secondes muy Sa Thiès caf këf toppal ak dur suuf te kooku dafa daan Reug Reug kon ci wàllum favori ci làmb bu ñu waxante dëgg Boy Niang mooy favori ci làmb mais taxul nag moo mën Reug Reug xam nga nekk favori taxul nga mën xam nga moo nekkoon favori ci kaw Siteu am na yëpp jox ko favori lan moo tax ma bañoon loolu mooy question sa paa bee tax nga bañ. ma seetluwaat ci combat Reug Reug ak Boy Niang bi daf ma joxaat combat Modou Lo Ama Baldé ñoom ñaar saa suñ bokkee adversaire il faut am ko blessé bañ bokkee adversaire ci Modou Lo Ama Baldé moo blessé ñu bokkaat adversaire ci Reug Reug tey Boy Niang blessé loolu noonu su du indiwaat coow Pikine non gëwuma ko yaa ngi dégg Pikine c'est la pikinité parce que gars yi dañ naan kii dafay bëgg non Pikine dëkkuwaay la boo xamante ne ni tey bu ñu boolee bokku ndey ak baay lu ñu jot ko te jamono ji gis nañ stratégie bu Pikine di doxee Pikine gis nañ xam nañ leen doon xañ seeni làmb dañu waxante dëgg xam nga wax ci dëkk jàmbur day xaw a jafe nit ku ne am nga droit wax sa dëkk. mais ñun dañ naan ay def la waa Kër Fallaye mën nañoo def dara. non loolu wax dëgg yàlla Naar Fall seytaane nga Naar Fall bàyyi question seytaane Naar Fall yàqu na léegi de Naar Fall léegi lay bàyyee yow daal léegi ngatt wataa rek di matt rek di ëf bàyyi loolu amu ci beneen siir ndakalu yàlla suñu borom la Ama Baldé est-ce que dina bëri ak Reug Reug ndax loolu. waxati naa de. waaw est-ce que dina bëri contrat boobu est-ce que Ama dina bëri ak Reug Reug. mais lu waral loolu. Albourakh tey dugalaat nañ affiche bi ba beneen siir bay génn. waaw est-ce que Ama dina bëri. lu waral loolu wax jooju. saa boo leen jëlee Kër Faale lan la leen wax loolu mos a dégg ñu wax leen bu fekkee dinañ bëri yaa ngi comprendre. mais mbër signé contrat am nga bu fekkee nañ bëri. mais Ama bu daanee Franc mënut a am lu gën Reug Reug. mais Reug Reug waaw mënut a am lu gën Franc bokkul Reug Reug moo raw Franc fukki gën a. mais waaw de xoolal foofu bëgg naa ñu def ci code. waaw. mais Abou. tey jii. boo doon teg Ama Baldé. te ki nga xamante ne mooy Boy Niang. ñu jëflante ak Reug Reug. ngay njëkk a teg. ban pi waaw xam nga nag Ama ak Boy Niang. balaa Pikine di jaxasoo. Ama ak Boy Niang dafa am façon ñaari bëri am ci ñoom ñaar pièce bi Boy Niang am Boy Niang dafa am pexe waaw moom mooy bu am Boy Niang defe da ngay di mu ne la junni ne xam ne ñaari junne ko dàq waaw Boy Niang nag ñaari junni la ci làmb waaw ku ko am ku ne am nga ku riis ku mun a bëre ku am stratégie ku am xam-xamu mag Boy Niang mën na ci rek dara waaw bu doon classement la su ma demoon ci classement bi yóbbu ñoom ñaar ñu war a daje ak Reug Reug Boy Niang laay mooy sama premier pion bi may njëkk a teg yaa ngi dégg mais nag fuggu Ama riiru Ama mbër mi xalaat doo ko daan ci àdduna ak koo dollu ci àdduna Ama kenn képp moo ko téye ci làmb muy Modou te ñëpp xam nañ ne mu demee mais Ama mu ne péng Ama mu wér kéng góor yabul góor de góor mënu ko de. mais Pikine dina yëngoote de Pikine. yaa ngi dégg nañu bàyyi Pikine bu yëngoo rek yéen yaa ko yëngal yow ngàtt wataa bi bu fi jëli kenn nag di ko wax lu ay musiba ay Naar Fall dimbali ñu te yàlla tax barke sëñ Bamba nañu dimbali Naar Fall dimbali ñu. yaa ngi dégg lamb loolu la mais Boy Niang dafa riche bëre Ama Baldé dafa assuré bëre waaw maanaam Boy Niang mën na jàpp mbër def la 2 temps daan na ci nga di jël Boy Niang saa bu Boy Niang daane mbër nga ne ëpp talaw rëy na de mais Ama Baldé moom bu ñëwee moom nu mu la jàppee foofu nga jëm. Ama bu dafa assuré maanaam moom bu jàppee assurance la Ama Baldé maanaam bu nekkoon gaal buy dem kii ñu ne ban gaal la gën a assuré ñu ne gaal gii mooy Ama Baldé gaal gii mooy Boy Niang gaalu Ama Baldé gi laay yéeg. mooy gën a wóor ci yow. mooy gën a wóor ci man boobaa parce que gaalu Boy Niang mun na àgg mais mun na dem ba ci biir def ay feeling am parce que mbërum géwél la nag dafa neex dafa dégg bëre waaw bëre moom da ko wuri naan ko parce que ku sa bàyyi déggool nga am turando gu tudd Modou Gueye waa kees sa Cheikh Niang Boy Niang mu mag ñii dañoo yàgg toj lambu mais nag doomi papa kan ji tamit euro la dollar la ci lambu xam rek dafa musa wax benn affaire man leen dëgg la ñooy dafa réewut dañ ko jël mu bëri ak gars yi rek buy wax xam lu lay waxee ci dooleem ak kattanam ak mën a bërim lay waxee fi mu toll Balla Gaye fi la tolloon de du droité gagné fi
mu toll nii fi la toll nii ci làmb di communiquer fi la Balla Gaye tolloon ku Moussa taseel ne la dama lay duma dama lay daan non ku la lay wax foofu la même Siteu foofu la toll ci làmb. Siteu fa la toll ci làmb. Boy Niang fa la toll ci làmb Ama Baldé fa la toll ci làmb ñoom ñi nga Ama Baldé Boy Niang Siteu Franc yaa ngi comprendre ñii ñooy far force ay Ada Fass far force ñooy téye làmb ak Sa Thiès ala kulli haal grand frère yi fi nekk nii di bëgg ay respect booy dañoo jox cër rek dañu leen di duma daan leen mag mu ci tële na bàyyi dem toog ku bëgg ñu jox la cër bàyyi nga dem jàkka ja. waaw moo loo bokk. yaa ngi dégg non moo mag mu fere la. la ilaha illallah magum pampal muus la xale bu ko xolli toxoon cay bët. am na ay vidéo yu génn Actubuzz xaw ma People 24. yoo xamante ni rëg-rëg la. ak benn mara bu mag. bu nekk Touba. génn ñenn ñi nee nan. Elmo bokk na ci vidéo yi bokk na ci li tiital Boy Niang ba tax mu dugg. Elmo Naar Fall na ma bàyyi Baar Fall bàyyi ma. daa xam mara boobu. yaa ngi dégg non man parce que tey ku nekk nag kenn du la wutal ay xarit ku ne du la wutal fooy teg sa tànk